déggati public commencé boy ma ni mat fii baax na xam nga ma ni deuxième morceau bi King Baba jouer ak public bi quoi si refrain yi wax leen genre xam nga mon nom c'est King Baba quoi et je veux genre que vous chantez avec moi exactement ñu foo ak King Baba public bi di commencé répondre King Baba musique bi dugg si ñu show ñëw ci refrain nga gis public bi dañ ko joxaat King Baba ñu ne waaye c'était cool quoi et puis loolu moo doon la musique est universelle en fait ça demande même pas que forcément da nga war a wax français wala forcément da nga war a def anglais il suffit musique bi na nice na open après nit ñi gis ci seen bopp 3 jours lañ ci teg genre Guinée aussi gis prestation bu Cameroun bi bëgg seen wàll ñu ne pourquoi pas ñu ñëw Guinée ko fi tamit ñu dem gise ak moom mu nekk grand bu open pair bu yaatu xam nga boole ñu si boppam ne pourquoi pas sax boole wuñ ko ci album bi ma ne ko inshallah voldeur yi dinaa la si dugal alors dama gis tamit ay star yu am respect ci yow fii Sénégal yu bokk ci album bi quelqu'un comme Pape Diouf wax nga sa diggante yaak moom ça date pas d'aujourd'hui déjà da ngeen bokk fi ngeen jógee gis ci yeneen ndaanaan yu ci bokk foofu lay duggee sax pour te demander lan moo andi Tafa bu Sénar Vision ci liggéeyu Ngaaka Blindé aujourd'hui bon li indi Tafa ci liggéey bi loolu du sax lu ma mën a expliquer quoi mën naa ne lu yàlla tudd la déjà Tafa nekk koo xamante ni depuis bi ma ko xamee ba léegi depuis presque je peux même dire ay 2013 2014 si je me rappelle bien Galsen hip hop à Paris 2015 la woon wala c'était en 2015 ok 2015 boobu am na ñoo xamante ni Géejawaay sax laay wax xamuñu kan mooy Ngaaka Blindé quoi effectivement comprendre nga moom mu amoon yéene ba bokk ci artistes yi war a dem Paris pour dem voilà bokk ci événement bi bien avant boobu lépp loo xamante ni Tafa daf ko doon def ci liggéey daf ma ci daan dugal et su gisee aussi ma dëng wala ma def loo xamante ni jaaduwul dafay jël téléphone am mu woo ma ba loolu di évoluer di dem à chaque fois ngay gis nit ki am na yéene ci yow et c'est très important à chaque fois bu ñu waxee dafay am benn cadre bu am solo boo xam ne damay faral di ko répéter day wax ni man Serigne Touba moo tax ma téye la et puis Serigne Touba moo tax ma jàpp la élément Serigne Touba warul am tànk ginnaaw te loolu daf koy dëggal à chaque fois di ko wane ba tey ñu dem ba album bi commencé di ci nekk di waxtaan avant boobu aussi am ay tournée ak benn partenaire de la place pour bañ a wax tour bi tournée yi aussi fépp ci Sénégal man la ñu def tête d'affiche loolu moom moo ko xeex pour que ma def événement yooyu nga xam ne kii am na ci yow yéene album bi aussi biñ ci demee jege ko ak sama équipe waxtaan ak moom mu am yéene dugal ci loxoom pas ak demi mesure mais joxe ci tamit entièrement et loolu aussi moo indi donc apport financier que yëpp bokk na ci en fait amul benn mun nañ ne fii la Tafa yem wala yemul fii mais fépp globalement à travers moom moo tax ma xam section d'assaut moo tax ma xam Barak Adama benn concert bi ñu doon def Géejawaay waa section d'assaut ñëw ak Barak ñëw gis sama prestation aussi mu neex leen Tafa présenté ma leen ñoom aussi ñu bëgg dugal seen loxo ci sama liggéey loolu moo indi Tafa tey ci biir business bi et gis nañ aussi parce que ku xam Tafa xam ku liggéey ak ay artistes voilà international surtout def ay Bercy def ay Zénith amatul lu muy prouver tey ci industrie en tout cas mën na la indil ay tournées européennes yu bëri ci loolu sax am na ñu ne bii Secret 7 di ñëw da nga dolli cere yokku ñeex moo tax nga andi Tafa andi teg Pape Diouf participer ay décembre ñëw fële c'est-à-dire que dafa mel ni da nga dajale ay forces yu bëri pour cet album là waaye parce que genre la fallait liggéey aussi boo ci nekkee bëgg si jëm kanam comme li ñuy wax à chaque fois da ngay xool les personnes qu'il faut nga mettre leen à la place qu'il faut pour sa liggéey mën a carré tey bi ma demee ba liggéey si album bi ba am fu ma ci toll damaa dem ne ko kat grand bi fii la ñu toll et lii ak lii la ñu bëgg a def lii ak lii la ñu bëgg a def moom li mu mën mu ñëw dolli ko ci parce que bëgguma woon aussi def benn liggéey boo xamante ni dafay am ci benn univers bu muy yem dama doon bëgg toucher public yi parce que qu'on le veuille ou non Ngaaka Blindé bu muy ñëw ci hip hop Sénégal am na ñu bëri ñoo xamante ni dégluwuñu woon hip hop wala bàyyi woon nañ déglu hip hop mais peut-être présentatrice mi ngi koy wax sànq ci sama nonchalance ci sama façon de faire am na ñu bëri ñu ñëwaat ci hip hop tey jii nii modestie à part ñu bëgg ko wala ñu bañ ko album Secret 7 bëri na ñoo xamante ni ñi ngi doon nelaw ci rap Galsen yeewuwaat nañ bëri na ay nit yoo xamante ni
dégluwutuñ woon rap Galsen ñëwaat nañ et loolu laay bëgg à chaque fois di continuer di prouver de ce fait fu ma mënti toll rek damay xool fi ma toll nii yan nit laa soxla pour dugal leen ci sama biir liggéey dama leen di woo xool nan laay def pour collaborer ak ñoom avancer def liggéey et puis t'as vraiment franchement gagné un tout nouveau public ça c'est certain Ngaaka da nga bëggoon ñu dugg ci téléphone bi mais Ngaaka damay dégg gars yi di wax franchement c'est une question bu ma bëgg nga wuyu que léegi yow par exemple Dip moom tontu na ci question boobu que am na ñuy wax que maintenant t'es millionnaire que ce compte on peut compter des millionnaires pas milliardaires mais que t'as quand même beaucoup de chiffres avec des zéros dans ton compte alors loolu est-ce que dëgg la parce que donc c'est important pour peut-être ñeneen ñiy liggéey xam ne c'est possible de faire mais comme baa ngi fi quoi quand même xaalis Ngaaka man dégg naa loolu dëgg la déedéet dama millionnaire mais bu doon dégg est-ce que di nga wax dëgg la non en fait c'est-à-dire pour moi c'est des choses yoo xamante ne sax bokkul ak ça n'a rien à voir ak li ñuy sax indi wala li ñuy def quoi comprendre non am na solo de Oli waxal li gaa li jaaxal gaa yi mooy voyage yu bëri voilà am na solo de xam nga am na solo et puis day montrer une évolution quand même ci sa liggéey et ça montre que tu travailles pas pour ça c'est-à-dire sant yàlla même c'est-à-dire artiste bu mën na tey nekk millionnaire aussi daf koy mériter quoi waaw peut-être loolu la foofu industrie nag suñu industrie bu Sénégal moo demeewul nenn ba tax ay benn ñaar nga ciy compter yu xaw a am tuuti sax. mais yow nag da nga bokk ci top. léegi jëlal kii ci téléphone bi. alors bu jugee Njaareem benn boy bu tudd Moussa Ngom c'est un étudiant élève là en fait. waaw moom nee na dafa bëgg a xam Ngaaka naka la détenu yi accueillir ce produit bu dee dégg nañ ko est-ce que jot nga ci am ay retour et puis étant donné que am na expérience boo xam ne vivre nga ko ak ñoom. te man ak yow ñu ngi woon foofu ci concert est-ce que xalaat nga peut-être dellu foofu pour am loo defal gars yi dès que les conditions seront réunies peut-être faire un concert avec des dons comme biñ ko defee woon man ak yow ou et est-ce que t'as essayé de savoir ñoom naka la ñu recevoir sa album. merci beaucoup sànq maa ngi si doon bëgg a dugg mais génnaat si quoi sama xel génnaat si d'ailleurs si janvier bi laa doon bëgg organiser benn affaire foofu quoi ak ñoom mais ak situation ba léegi joxe guñu autorisation pour ñu def dara. mais bi album bi génnee ba son bi aussi génn mun naa ne retour yu bari jot naa ko foofu. parce que ñu bari maa ngi déggante ak ñoom genre si télécentre bi parce que dañuy am possibilité di woote. dinañ may woo di wax nan la musique bi son bi mel si biir. même ci biti am ñi nga xamante ni aussi jaar nañ fa génn nañ. tey ñu bari dañ lay woo di la wax ni dañuy déglu son bi. bay jooy wala di ci am nuñ ciy mel. loolu aussi moo nekkoon solo bi. importance bi am bu nekkoon ci son ak si kaso moo nekkoon. nit ñi xam dëgg réalité bi am ci biir. que nekkul côté yëpp dafa bon ci biir mais nekkul côté yëpp aussi dafa baax ci biti parce que bëri na ay nit yi nga xamante ni yombul ñu def benn temps ci biir ba pare génn amaat réinsertion parce que société bi ñoo leen di njëkk en fait marginaliser et foog nga dëgër foog nga am mentalité bu costaud pour nga mun a bokkaat bëri nañ comme ni ma koy waxee ñu seen ay jabar ñaan baat bëri na ñu seen mbokk fàtte ba tax bu ñu génnee pour ñu bokkaat ci société bi dafay metti message bi ma si doon jàllale je pense que mi ngi jël yoonam eggagul nag dëgg fi ma bëgg mu egg melagul dëgg nag ni ma bëgg mu mel mais gis naa ne mi ngi jël yoonam parce que chroniqueurs yu bëri ñu ngi ciy bind gis naa ay hommes politiques yu ci wax gis naa ay nit yu bëri yoo xamante ni def nañ ci ay articles bind si donc da ngay xam ne am na benn portée bi muy tàmbale di am ñi ci biir tamit su ma limee rek damay juum mais chambre 1 ba chambre 27 ñu nekk ci biir ba fu mu toll bu nekkee am na ay chambre yu ñu yokk entre temps ñëpp maa ngi leen di siyaar mais ki nga xamante ni mention spéciale bi ma koy waxaat ci biir son bi d'ailleurs sax waaw yàlla defal nañu jàmm ba taxaw na bañ àtte nañ ko muy Fallou Cissé bi may wax am naa benn frère bu tudd Fallou Cissé yàlla defal nañu jàmm ci moom ba àtte nañ ko li dese tamit bareetul nañu ñaan yàlla mu génn ma koy jox nuyoo bi aussi mu jàllale ko ci garde yëpp ci prison Rebeuss campénal ak Thiès ak fu waay nekk di déglu émission bi su ma mënoon lim seeni ay tur dama koy lim parce que am na lu ñu def ci man am na fu ma jaar ak ñoom mais ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla gaaw génne leen fa ba ñu mën a delluwaat ci seen njaboot yi. alors Moustapha mi ngi déglu depuis Conakry Tafa bu Sénar Vision mi ngi ñuy nuyu di la nuyu également Olivier. nee na oui Olivier. waaw vas-y. alors dama bëggoon ñëw déjà ci la sortie de cet album toujours. ak stratégie bi mu àndal bi ñuy def showcase
showcase wala peut-être la présentation de cet album tombé na confinement beeg wala peut-être situation bi ñuy dund malgré loolu yëpp def nga ko mais on a vu que y avait tellement présence su presse bi ñu gis ñu médiatiser ko accompagner ko avec une vraie communication niveau de la communication également naka ngeen ci liggéey ba sénégalais yi tey ku nekk jot ci Secret 7 bon communication bi aussi parce que sooy xool ñun album bi annoncé nañ ko ne 2020 lañ koy génne pour 2 volumes ouais après ñu dem ba benn période Covid bi ñëw taxaw situation yu compliquée parce que bëgguma woon ñuy génne album ba pare duñu am possibilité di tourner wala dem di ci région yi parce que ku xam ngaa xam ne aussi nit ku am base la ci région yu Sénégal yëpp quoi comprendre nga mais ñu gis 2020 bi mi ngi dem corona bi mi ngi taxaw mais public bi aussi ñi ngi nekk à la demande c'est-à-dire attente bi costaud quoi mel ni amul benn album bu war a génn Sénégal bu dul Ngaaka Blindé chaque jour ñu ne fu AIBD toll genre à l'époque si AIBD lañ doon nekk fu alpha bi toll waaye suñu album après mani album bi pare na bu ñu bëggee suba mu génn équipe bi aussi ak staff bi Tafa tëju tamit ak gars yi di réfléchir di xalaat yan avantage la am ak yan inconvénient moo ci nekk mani leen man lu mënti am na album bi génn parce que public bi bëgg nañ te man maa leen gën a yaakamti mu génn bu ñu demee ba décembre des un mois le 7 décembre novembre la ñu annoncé que ni le 7 décembre finalement léegi day génn ci un mois yooyu noonu la gars yi tëju équipe bi teg ay stratégie yu costaud fexe voilà boyal toile bi gars yi xam ne album bi day génn voilà bu ñu génnee aussi gis nañ ñu affaire bi demee quoi ñu dellu si waat léegi ok Ngaaka c'est vraiment un plaisir tey ñuy jot la parce que ni ko ndaw si waxee album bi rapidement en moins d'1 mois dugg nga ci 1 million c'est chose très rare ci albumu hip hop man li ma seetlu c'est que il y a un moment il y a peut-être on va dire 4 ans il y a yow ak Dip yéen a doon xëccoo vraiment li nga xamante ne mooy leadership li nga xamante ne mooy hip hop Sénégal et puis à un moment nga amoon fi problème génn ci problème bi dugg ci leneen ñu gis nga def production boo xamante ne vraiment on s'attendait pas à côté musical bi nga xamante ne moom nga yegsee univers bi nga yegsee yaa ngi ñu doon wax yaa ngi liggéey ci ay affaires mais ça a été vraiment une très grosse surprise parce qu'on a vu que da nga adapté un petit peu le hip-hop à plus de musicalité plus de mbalax est-ce que ça a été un choix personnel on a vu aussi que tu travailles avec Tafa bu Sénat Vision on sait que lui sa spécialité c'est un petit peu le monde du mbalax donc est-ce que moom peut-être moo la dirigé ci direction bu mel noonu wala c'est quelque chose boo xamante ne c'est venu tout seul yow ak sa staff comment s'est passé un peu cette mutation ak cette transition de la musique de Ngaaka Blindé ba ñu yegsi ci Secret 7 ok en fait man comme le ma wax tout le temps musuma yaaxamti sama yoon quoi musuma yaaxamti sama carrière musuma yaaxamti aussi sama life le fait que ma gëm ni lépp li nga xamante ni talent daf ko war a may nit mun naa ko am waxuma ci Sénégal waxuma ci Afrique mais ci àdduna quoi lu ma gëm la mais nekkul loo xamante ni dama ko mus yaaxamti certes de temps en temps nit ñi mun nga nekk ci ay situation yoo xamante ni mun nañ xaw a tuuti douter ci sa talent wala ñuy douter ci sa carrière et c'est normal surtout bu fekkee da nga am yenn jaar-jaar yi mais man musuma am tëdd di bañ a nelaw parce que xam naa li nekk si man xam naa aussi li ma bëgg def tey sooy xool si album bi orientation musicale bi nga xamante ni moom laa ci jël sama choix personnel la bu ma ñëw proposer nit ñi et je pense def naa plus de ay 20 ay quelques titres yoo xamante ni liggéey naa ko ci album bi tey bi ñu ñëwee di trier 16 titres la ñu génne ak benn bonus track am na yeneen morceaux yoo xamante ni yëpp mënoon na benn bu nekk bu bokkoon ci album bi day nekk hit mais peut-être bugguñu woon wala mënuñu woon génne lépp je me rappelle am na ay 4 ans wala 5 ans ci ginnaaw boobu sax ñi ma xam Sénégal bëriwul léegi présentatrice bi mi ngi koy wax ci biographie bi di wax sama africanité bi may aspirer ci musique 4 ans ci ginnaaw je me rappelle sama grand Ibou Ndour bu kër gi daf ma woo quoi bu Prince Art boobu ñuy waxtaan di négocier ak Prince Art et je pense ci période yooyu Prince Art gëjoon na liggéey ak artiste rap ci ay jamonoy Fou Malade wala yeneen quoi effectivement voilà moo wax ko ne ko man li ma bëgg def peut-être mu ngi may déglu quoi mun na fàttaliku loolu li ma bëgg def ci musique nekkul moom laa nekk di def nii actuellement bi ci jamono boobu ma ne ko li may def nii dama koy def malgré moi parce que nekkuma ci ay situation wala ci ay atmosphère yu réunis pour que ma mën a def li nekk ci man li ma bëgg def dëggantaan jaay mais peut-être boobu nit ñi mënoon nañ bañ a comprendre Ngaaka Blindé lan la bëgg def tey album bi génn na
ñu gis ci 16 titres yoo xamante ni gis naa nu ko sénégalais yi jëlee nu ko sénégalais yi bëggee. mais ba tey li ma bëgg def dëggantaan yaay ci musique. ba léegi defaguma ko. ba léegi ba léegi am na lu bëri loo xamante ni mi ngi ci man bëgg naa nit ñi gën ko découvrir ci man bëgg naa nit ñi gën ko xam ci man. d'accord donc ça veut dire que lii nii du lu bees ci yow lu yàgg la. voilà exactement di nekkul mu sooy xool sama ay interview yu bëri avant sama album di génn. bi ma gars doon wax mais Ngaaka il est temps album bi dama doon ne bëgguma di génne album. te amul dara lu may yokk. bu fekkee ni genre génne album dafa am lu muy maye. artistes yi may gis yëpp ñuy génne album amuñu dara luñ ma ëppale. bu nekkee ay salle ay stade maa ngi koy feesal comme ñoom. bu fekkee ay millions de vues sur YouTube maa ngi koy am comme ñoom. donc su ma génnee album lan la may apporter. est-ce que du lii nga ñu bëggoon wan sa grand théâtre bu njëkk ba bi ngay def sa spectacle sur scène andi sabar yi wane tradition bi wane yeneen culture yoo xam ne. et puis le titre Tachuma ça annonçait un petit peu la couleur de cette musique. Suite logique la kon. exactement suite logique la c'est-à-dire nit bu amee gis-gis ci sama musique. depuis le départ depuis sama underground laa wax ba léegi soo amee gis-gis bu yaatu di nga gis ni Ngaaka am na benn vision am naa lu may aspirer ba léegi nag nu may waxee ni téyeguma li ma bëgg téye dëggantaan quoi mais sooy xool ci samay musique am na benn affaire bu may aspirer grand théâtre yaa ngi fa woon bi ñu ñëwee teg sabar yi même sama staff bi may liggéeyal bi ma nee leen dama bëgg rap ci ay sabar dañ ne ma non loolu en fait gars yi dañuy clash hip hop jàppal bàyyi mais bi ñu ñëwee ba grand théâtre gars yi gis ay 30 sabar ci kaw scène ñëpp dañu nekkoon sul soc parce que jàpp nañ ni que c'est mort quoi. bien sûr mais bi Ngaaka Blindé commencé rap ci kaw percu yi dañu xam ne malgré y a des sabar mais li boy bi di def rap la quoi te dañ koy nangu. mais justement li nga wax léegi c'est intéressant parce que peut-être léegi que album bi génn na depuis 1 mois gars yi gis nañu puis quand même les résultats et les chiffres parlent vidéo bu def 1 million album bi a été téléchargé et puis écouté plus d'1 million de fois am na ñoo xamante ne say détracteurs dañu ne Ngaaka dafa génn xeet hip hop bi fi mu ko bëgg a yóbbu ñooñu lan nga leen di wax ak luy sa réponse pour ñi nga xamante ne dañu juger ne da nga travestir sa musique. à vrai dire yàlla rek laa jël seede loolu déggaguma ko fenn quoi. depuis bi album bi génnee ba léegi. c'est normal nag li ma doon wax ci def buzz c'est beaucoup de en tout cas ñi nekk ci monde de la musique urbaine souvent man ci commentaire yi may dégg. c'est beaucoup plus ñoom ñooy wax loolu peut-être am na tam une partie du grand public. mais am na ñoo xamante ne ils disent ça donc. d'accord si loolu laa ñëw c'est dama ne unanimité kenn amu ko quoi. te li ma doon wax ci def buzz di naan fii lu waaye di def foog ñii di bëgg. ñii di siisu quoi voilà mais sooy xool ci album bi à partir de Secret 7 premier album bi Secret 7 amul ku ko mën a déglu pour wax ni lii du rap wala lii dafa génn rap mooy premier morceau bi voilà quoi du Jazz Peace du Axi Kaso du peut-être King Baba sax mën nañ ne lii nit ñi mën nañ ko bañ a comprendre wala xaaruñu ko woon mais bokk na ci morceau yu sénégalais yi gën a validé tey jii nii su ma amoon avalu équipe bi peut-être du yàgg dara fii peut-être ak 2 semaines 1 mois di ngeen jot ci ay information que King Baba jox na ma ay opportunités yoo xamante ni tey waxatuma Sénégal mais sur le plan international am na ay nit yoo xamante ni tey bëgg nañ jege pour liggéey ak Ngaaka Blindé ma gën a mettre en valeur sama genre style de musique boobu. d'accord man li ma la bëgg a laaj mooy Olivier wax na ko démb ci waxtaan dañu gëj a am ay hit yu mel nii ci hip hop Galsen c'est-à-dire que génnee un titre sénégalais yëpp àndandoo bëgg ko xale mag ndaw est-ce que stratégiquement parlant wala ci côté liggéey da nga xalaatoon faire un tube bu mel nii dans cet album c'est-à-dire que jël benn titre buy porter cet album parce que d'habitude am na artistes yuy liggéeyee noonu. wala succès wu titre King Baba daf la bett. comme voilà daf ma bett sax laa wax parce que King Baba à vrai dire du morceau bi gën a nice ci album bi peut-être. mooy morceau bi comme niñ koy waxee album bi voilà bu boot album bi et loolu c'était pas calculé ça fait partie de la musique de la musique parce que comme li may wax depuis le départ bi may joué ci ay Secret 7 joué ci ay 7 mois joué ci ay voilà 7 jours une semaine 7 xam nga di expliquer King Baba par hasard bi muy nekk ci 7e titre sax man bàyyi ma ko xel est-ce que comprendre peut-être loolu ay mbóot la yoo xamante ni des fois day feeñ yàlla moo koy wane ci affaire quoi King Baba nekk 7e titre ci biir album bi ak nga gis mu boot album bi des fois ay mbir yoo xamante ni doo ko sax mën a expliquer quoi waaw mais bëri na ay morceaux sur le plan musical hip hop yoo xamante ni mi ngi ci biir album bi man étant tey su ma dindi woon sama casquette Ngaaka Blindé tak comme mélomane am na ay son yu gën a lourd King Baba yu gën a deep King Baba ci biir album bi d'accord allez 88 628 14 14 malgré que ñu ngi waxtaan mun ngeen dugg non seulement bu dee vous êtes fan de Ngaaka pour peut-être waxtaan ak moom poser seen question mais également Ngaaka may leen ay enveloppe ou 50
60 000 francs ñu ngi toujours n'oubliez pas ci Teranga Sénégal on vous rappelle que c'est vraiment loo xamante ne groupe Futur Média daf ko indi l'écriture de ce titre. morceau boobu mooy morceau bi ma gën a bàyyi yëpp sax quoi noonu laa ko mën a waxee ñu baal ma mais nekkul morceau sax bu ma neex quoi si album bi mooy morceau boo xamante ni dama ko déglu voilà peut-être am ngeen say ay auditeurs j'ai même vu le blanc bi nga am balaa ngay commencer tontu ci kii bi te dama gis nga xaw a xalaat lu bëri rapidement balaa ngay tontu. waaw comme li ma koy waxee si émission yëpp mun maa ko def et puis lu nekk si man la ma génne ko. gis naa aussi ni ko sénégalais yi bëggee. waa di jégalu aussi ci nit ñi nga xamante ni ñëpp seen xol tooy nañ ci wala ñu jooy ci comme ni ma ko defee ni ma ko dundee. voilà mais du morceau man bi may déglu et fu ma dem aussi bu ñu ko naree teg dam naa ne soo leen ko mënee bañ a teg ngeen bañ ko teg quoi. xam nga parce que daf may def ay rappel. anyway game la nag. musique la quoi et puis loolu mooy. mais est-ce que bi nga nekkee ci biir nga ko bind wala bi nga génnee est-ce que c'est des choses yoo xamante ne au fur et à mesure nga doon gérer sa affaire bi ngay nekk di ko bindaale wala c'est. non morceau bi bokk na ci morceau yoo xamante ni ci biir laa ko bindee. quoi ko bindee ça se sent en tout cas. ça se sent mën nañ ci déglu tuuti ah. il y a beaucoup de gens qui me demandent est-ce que mën nañ ko déglu tuuti ñu déglu ci tuuti. Et puis sa participation sa apport ci Secret 7 lan la woon est-ce que ci bind bi ci façon beat yi c'est quoi un petit peu li nga collaborer ak li nga apporter ci album bi Matadi. bon avant tout maa ngi nuyuwaat ñëpp. di rafetluwaat. donc pour man Secret 7 mooy album du siècle parce que album la boo xamante ni. lépp looy wër. ci musicalité. mi ngi ci biir. bu fekkee soo seetloo ci réseaux sociaux yi da ngay gis sax yenn maire yi nga xamante ni dañuy kiife album bi yenn xale yi. loolu aussi loo xamante ni la amul bon du ma ne amul Sénégal mais. gëj na fi voilà tu vois. c'est une nouveauté. voilà lu bees la quoi. album bi ni ñu ko joobee mooy dañ ko joobee en famille parce que moom bindkat la. waaw comme tous les jours. et man jumbo lañ may woowee xam nga bon pour man album bu nice la et puis album boo xamante ni la du yomb gars yi jëlaat ko quoi tu vois. fàtte ko nga bëggoon. je crois. il y a plein de choses yoo xamante ni sont en cours. mais peut-être là lu bëri du ma si mën a wax. mais li ma mën a wax rek mooy. bëri na ay surprise yoo xam ne day am. que ça soit Covid bi jeex wala mu bañ a jeex ñi ngi ñaan yàlla gaaw ko teggi. ba ñu mën a def suñuy activité comme tout le monde comme yeneen réew yi nekk ci Afrique yëpp tamit quoi. parce que gis nañu mi ngi yàgg te artistes yi aussi ñi ngi toog rek di xaar. mais tey su fekkee da nga am sas am benn public bu lay xaar munoo bañ a def dara. donc quoi qu'il en soit que sa activité di dox da ngay def que mu bañ a dox da ngay def. et comme ni album bi ñëwee surprendre toile bi yëpp surprendre toute la communauté hip-hop je peux même dire musical même. noonu lay continuer di am ay surprise. tey nañu xaar affaire yu bëri li ma sénégalais yi gën a sas. pour l'instant mu ngi nekk ci King Baba bi gis nañ ni ko sénégalais yi bëggee. mu nekk audio egg 1 million de vues. c'est du jamais vu. mosuñu ko gis ci communauté hip-hop. donc tey su eggee foofu ndam la mais ndam loolu aussi sénégalais yi ñoo ma ko defal. ñoom ñoo ma ko jox ñoom ñoo ma ko sas. ñëpp ñi ngi xaar vidéo bi tamit. donc bëgg naa mu bokk ci vidéo yu njëkk a génn. ci semaine yi di ñëw balaa ñu génn janvier bi daal. naa leen dóor benn clip xaw ma ban lay doon. après bu corona bi yemee. demande générale moom King Baba la moom. alors maa ngi jot ay message également bëri na je viens tout juste de recevoir message bu Malal Fou Malade qui te passe également le bonjour. nee na lay béggee sama baba la. donc di la big up nee na félicitations l'homme gën man xumaan également on a reçu son message tout à l'heure. maa ngi koy siyaar voilà mi ngi lay béggee maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Ibrahima Ndour bi nga doon wax léegi également mi ngi lay béggee. sama grand Bakary bu vidéo bu bees également. jaajëf je passe le salam ñoom ñëpp ñu ngi lay béggee. merci beaucoup maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. c'est quoi cette histoire album bi dafa am suite. oui dafay am suite et tey mun nañ ne sax bon li ëpp ci liggéey suite bi pare na pour l'instant mais bi ba dernière minute maa ngi nekk actuellement di xoolaat ba xam li ma bëggoon prévoir pour volume 2 bi est-ce que du nekkaat leneen quoi parce que am na yeneen opportunité taxaw sama kanam.
waaw parce que double album la ñu waxoon et double album mooy 2 albums en 2020 donc situation yi tax benn album moo génn 2020 bi donc doon leen wax ni suñu bëggoon suba ma génne volume 2 bi dama koy génne mais bëri na aussi ñu gis ni que album bi am na benn poids boo xamante ni bu ma neexee mën naa toogaat 3 ans du ma génne album mais sama album du artiste yi wala beneen album moo koy rey mais man maay reyaat sama album man maay toog ba mu neex ma reyaat sama album génnewaat leneen loo xamante ni day tax ñu fàtte lii quoi. ok da ngay nangu. donc on attend le grand théâtre déjà li ma la bëggoon laaj mooy def nañ grand théâtre. waaw dem nañu arène ba feesal ko. waaw léegi fu ñu jëm. fu ñu jëm après. Matadi fan lañ jëm. bëgg sama xel quoi mais bëgguma ko wax su ma ko waxee dañ naan damay tooñ quoi te bëgguma tooñ. waaw mais loo xam rek grave. wala ma laaj ko Matadi. est-ce que Matadi du ko wax xam na fa laa bëgg a dem. Matadi fan lañ jëm. waaw xam nga ñun bi ñuy gën a nekk booy dafa am ay rêve yu ñu amoon. waaw mooy rêve yooyu ba léegi ñu ngi ci. waaw des fois nag armes yi day changé comme ni nga ko waxee. mais on a toujours la même cible. ba léegi ñu ngi visé. waxoon nañ dañuy feesal grand théâtre yàlla def nañ ko. feesal nañ arène nationale lu kenn musul def. léegi fan moo des pour yéen. léegi waxal rek. ñun Zénith lañu war a dem. waaw boobu baax na. non balaa may dem Zénith daa may dem fii Sénégal. est-ce que duñ dem Léopold. voilà. léegi nañ jéem a dem Léopold. comme ma dem confirmé waat foofu noonu quoi. après soo ko ma def ko ñooñu noonu. à chaque fois soo leen ma woowee. damay sawar aussi di ñëw. di partager ak yéen plateau parce que rêve la woon depuis underground wala depuis boy.